ñu dem oh yéen ñëpp naa ñu dem. man dama gis ni que véritablement dama jàpp ni pratiquement manque de respect la parce que mënuñoo pare ñun marché bi ñu fi indi marché bi jeex na ñu taxaw zone mixte pour xaar pour am ay réaction traditionnellement ça se fait dañuy pare ñu génn ñu def interview ku ci nekk dem sa yoon permettre même à la presse de travail parce que nga xamante ni dañuy ñibbi dans la nuit si la ñuy travail pour mën a génnee li nga xam moom la ñuy soxla demain dans la matinale ou quelque chose comme ça méttiwul c'est-à-dire que tey on a toutes les commodités pour mën a liggéey tranquillement c'est-à-dire que stade bi mel ni boo ko amee tu peux travailler tranquillement sans souci mais pourquoi nom de Dieu ñun ñu war a mën a toog pendant 2 heures de temps di xaar pour que nit ñi mën a génn pour que ñu leen interviewer c'est ça le problème maintenant définitivement il faut que l'on se fasse respecter man personnellement je me fais respecter maintenant ku ci nekk tu es libre nga dem nga toog nga xaar 3 heures de temps 4 heures de temps pour faire des interviews mais moi personnellement j'ai pris mes responsabilités parce que nit ki dañ la war a respecter et je pense que je sais pas quoi je perds même les mots quoi mais c'est inadmissible ku ci nekk tu prends tes responsabilités nga def li nga war a def mais am na ñi nga xam ne jël nañ seen responsabilité def li ñu war a def jàpp nañu qui sont restés pendant 2 heures de temps pratiquement di xaar pour am une réaction en zone mixte cela ce n'est pas fait mais nit ñi tam parce que ñun tamit il faut que ñu respecter ñu quoi grand ñun xam nañu li ñu war a def donc que l'on fasse c'est pas une bataille wala guerre bi nga xam ne dañ ko porter contre quiconque non là n'est pas le débat maanaam dañu jàpp ni qu'on doit nous respecter affaire yi jeex na zone mixte nous on a fait pratiquement beaucoup de stades dans le monde on a assisté à beaucoup de matchs dans le monde mais jamais ñu toog zone mixte match yi jeex nga toog 2 heures de temps di xaar pour avoir une réaction ngi leen ne ay joueurs yi ngi entraîné ñi ngi décrassage ñi ngi kii est-ce que loolu moo ñu fi indi match bi jeex na mais ngi laa war a suri zone mixte nañu jël joueurs yi ñu ne ñu wax leen ñu wax li ñu wax ku ci nekk dem sa yoon on ne demande que ça on ne demande pas le ciel on ne demande pas la lune non plus